dégg ci mel noonu. waaye faw ñu bàyyi xel bu baax a baax ne bisub arafa ak bisub tabaski ñoom ñaar bokk ñu déggee ci ñu bàyyi xel bu baax a baax bisub arafa ak bisub tabaski ñoom ñaar bokk ñu ki dem makka aju ji yoonam nekkul ci tabaski déggee ci tabaski kan la ci yoonam nekk mooy ki demul makka moom mooy tabaski wala def feet bi nga xam mooy feetu tabaski ñu bàyyi ci xel ki dem makka dem aju moom du tabaski moom ni muy def mooy bu di xawee arafa moom bu xëyee dafa yeneen di xaram jéggi ko dem yoonam waaye feet bi dëgg-dëgg muy bisub tabaski ñoom kañ la mooy ki nga xam demul aji néegu borom bi subhanahu wa taala nekk ci bi dëkk bi moo xam foo mën a nekk bu nekkee donte yaa ngi màkk sax waaye aji woo su boobaa moom kii feete feet bi moom su boobaa bisub tabaski la appaar loolu faa ñu bàyyi ko xel léegi nag ci lan moo am yonent bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñuy séntu weeru koor mboolem weer yëpp noonu lañ koy séntu mooy kat weer bi di Zilhijja avant ñu ciy dugg yonent bi nee woon na bu fekkee maintenant 29 jours gis nga ni weer bi kon bu ngeen xëy suba dangeen di compté ne jàpp nañ kat ci weeru aj tey mooy premier jour ci weeru aj suba mooy ñaareel fan ginnaaw suba fukki fan yi daal di ñëw ñu daan ne fukk juróom ñeenteel gi mooy bisu arafa fukkeel gi di bisu tabaski léegi nag ki nga xam ni moom dafa ne kat gisu ko ci 29e jour bi te yonent bi waxoon daan ne kat kon bu fekkee gisoo leen ci 29 bi mooy bàyyi leen ba ma 30 bu 30 yi matee ngeen xëy suba doog a wàññi léegi nag mooy ci lislam d'accord na kat mooy sintu gi ah ci jamono fu mu toll ci wàllu siyaas yi ak wàllu mataaliya mooy kii sintu ne gis na daal di jàpp compte ay bisam kii sintu ne gisul kat damay xaar ba matal daal di compte samay bis kon lu jar a bàyyi xel la mooy jarul wute jarul ŋàññ ñi jarul ŋàññ ñi déedéet parce que xataa ba ci makka mooy dafay teg ay jumtukaayam daal di sintu xool ndax gis na weer wala gisul weer bu fekkee moom def na gis na ko ci 29e jour Sénégal sintu daal ñoom gisuñu si 29e jour parce que nawet bi moo tax dafa niis ñoom su boobaa kat am nañu droit ne kat ñoom yeneen ci bi nee woon na bu ñu gisul faaw ñu matal suñu 30 ñoom ñu daal ne matal nañ seen 30 léegi loolu mooy waral ute gi makka daal di gis daal di tàmbali jàpp ñëw bisub arafa def ko waaye kii ne yëg ne kat comme makka tey bisub arafa lii la mooy jàpp na bisub arafa maa ngi koy def waaye kat li ma compté ci weer yi mooy kat bis samedi gi du mat ci man ma def bisub tabaski parce que lu tax mooy yonent bi dafa ma waxoon naa matal fanweer te fanweer laa matal doog a tàmbali kon bisub dimanche mooy sama tabaski xawma ndax nit ñi comprendre nañ bu baax am diit léegi nag kon loolu mbir mi foofu la nekk mooy faaw ñu bàyyi xel ni bu baax bisub arafa ak bisub tabaski ñoom ñaar bokk ñu xaajul bay bokk bisub tabaski ak bisub arafa ñoom ñaar xaajul bay bokk mooy bisub arafa ci aj gi la bokk waaye bisub tabaski bokkul ci aj bi déedéet bisub tabaski bokkul ci aj bi bisub tabaski bokkul ci aj bi looloy waral nga dégg ñu daal ne tabaski suñu maam ibrahim moo ko waraloon ndax ci ba mu war ren bi doom ja ismaïla ah ak la fa jot a xew ci lu baree bari ñu ne loolu moo ko waral ñu daal ne déedéet loolu waral ko nàng moo ko waral mais li wér sa wér mooy bisub tabaski moom bokkul ci aj déedéet aj moom bis